La ilaha illallah, la ilaha. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk yi gannaaw bu nu leen nuyoo siyaare leen noo ngi fii ci pàkkum ndigal boo xam ne ndigal mosu fee bàyyi koo dellu si waat te borom te melul na borom bëgg muy kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina nu war a waajal bés bu tedd bi nga xam ne ci la ko sangam bëgg rëme woon ndigal li bàyyi ko ci ki fi nekkal Xaadimu Rasuul di Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér jaar ci sëriñ Amdi Moustapha Fall moom sëñ Mudu Mbenda Fall mii nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall borom bés bi ndigal loolu nag tàbbi ci kër sëñ Mbacke Fall nuy siyaare bu baax sëriñ Cheikh Cokke Fall mi nga xam ne moo di ab xalifaam ak njabootu sëñ Mbacke Fall gépp ñoom it nañ ko baaxoo defee rek bi lépp ñëwee ci agsi ci ñoom sëriñ Cheikh jël lépp waxtaan ceeg ak rakam jébbal ko doomam sëriñ Ngunda Fall mi nga xam ne moo fi nekkal sëriñ Basiru Fall alxuraan mi tàmbali woon bés bii te daa ko ànd ak ay bokkam ak taalibe yi bés boobu nag la ñuy waajal incha allahu taala talaata ñetti fan ci weeru octobre te mooy ni ñu ko daan defee rek bés bi ñu gàmmoo bu dellusee la ñuy daje fii ci jannatul mahwa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina fàttaliku bés bu tedd boobu. di jottali nag ab nuyoo boo xam ne mi ngi bàyyi ko si jëwriñu Cheikh Rafal ji di sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda mu jëm si sangam ba di Cheikh Modou Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg lool te wér di ñaanal njabootug sëñ Touba gépp ak njabootug boppam gi di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall waaye nag di nuyu ak di ndokkeel ak di ziar jëwriñu kër gi muy sëriñ Cheikh Fall Cokki di ko seereel mbokki taalibe yëpp ne sant na ko gërëm na ko yu taxaw bi nga xam ne mi ngi koy taxaw ànd ak moom liggéeyu Cheikh Rafal bii wax ni mi ngi koy ñaanal yàlla suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ak njaboot gi nga xam ne ñoo nekk si ginnaawam yëpp nag noonu ko sëriñ Omar waxee rek jataay bii jataay la boo xam ne jataayu fàttaliku la ndax sunu jàmbaar ja sëriñ Basiru Fall alxuraan moom sunu borom jagleeloon bis bi nga xam ne moo ñu may lépp ndax mooy bis bi nga xam ne si la sëriñ Touba gërëmi maam Cheikh Ibrahima Fall mu am lii nga xam ne moom la am muy bis boo xam ne ak jagle la bu nu jagleel jëmm jooju di sëriñ Basiru Fall alxuraan mu doon ko taxawu ba yàlla dogal mu egsi si loxoy njabootam gii di sëriñ Ngunda Fall moom sëriñ Basiru alxuraan waaye nuy seer ne sëriñ bi nee na mi ngi wax mbooloo képp koo xam ne yaa ngi teewlu sunu kaddu ne bis bii day ñi koy taxaw am nañ ci ndigalam. ñi di ko santale Serigne Touba ak santal Cheikh Ibra Serigne Touba dellu siwaat na ca bis ba ren talaata la woon ren talaata lay doon Cheikh Ibra waaw góoru Serigne Touba la doon wut te am na ko ba tey mi ngi jëm kaw yëkkati ga ñu ko yëkkati nag andil ko Cheikh Mouhamadul Basir ki ñi dàkkantaale alxuraan te du moom dong nga mokkal alxuraan ci ñi sant Fall waaye yàlla ko sédd nag ndax yàlla mel noonu li nga mérito dana la ko jox te du diisoo kenn faadu li ma yurit la bi mu ko saytoo it nag gis ngeen ni mu ci daan sacrifice léppam kon yal na ko yàlla dolli ay daraja ak leer te sàmmal ko njaboot gi. di soññee rek ci kàddu Serigne Gora Mbodj mi nga xam ne moo jiite daayira kër Serigne Bassirou Fall alxuraan di soññ mboolem daayira yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi ci waa daayira bi nga xam ne ñoom lay njëkk a soññ mooy waa daayira soppay maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Serigne Mour Ndiaye Ngéejaan di soññ waa daayira diaspora ci njiital Serigne maam Cheikh di soññ baax daayira Ndakaaru ci njiital Serigne Cheikh Diop di soññ waat bu baax ci soxna yi nga xam ne ñoo aju ci kër gi te bokk ci liggéey bi ci njiital sunu yaay soxna Ngone Faye di soññ baax daayira waa kër Serigne Modou Karasi la ci njiital Serigne Ibrahima Diallo di soññ bu baax magi taalibe yi nga xamante si ni danoo aju ci kër gi sëriñ bi moo ngi soññi góor ak jigéen mag ak ndaw ak mbooleem daayira yi nga xam ne danoo aju ci kër gi ci nekk ci biir réew mi ak bitim réew di soññiwaat bu baax waa daayira la 5 bi nga xam ne danoo aju ci kër gi ci njiital sëriñ maam Cheikh Gueye di woo daayira Sikurla bi nga xamante si ni ci njiital sëriñ maam Cheikh Fall Sikurla mu sërif Assane Fall sëriñ bi mi ngi woo mbooleem fu tuddkat yàlla nekk. ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel ci jataay bi ngërëmal Cheikh Ibrahima Fall loole moo tax ñun ñëpp ñu daje fii lépp lu am ci yoonu murit rawat nag taalibe bisu maam Cheikh Fall bi ak ngërëm la moo war a jataay bi
moo tax nag sëriñ bi woote woon fii di fàttali bis boobee nga fas yéene koo waajal war koo amal fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru gàmm di le 3 octobre ci weeru tubaab lañ ko war a def sëriñ bi nag di ci woo mboolem fo ab taalibe ne mbaa ab jullit bàyyiwu ci kenn woote bi nag mi ngi ci jiital ñi mu ko bokkal muy njabootu maam Cheikh Ibra Fall ndax bisub Cheikh Ibra Fall la wàccuwaay bi ci sëriñ bi am la ci njabootu Cheikh Ibra Fall gépp am loo gis nag day am jëwriñ ji nag yàlla daa dogal mu wàcc ci kër sëriñ Mbàkke Fall ñu war koo taxawee war a liggéey bi day yan bu ñu leen yan rek waaye wàccuwaay bis bi ak pas-pas bi mboolem njabootu Cheikh Ibra Fall ñun ñëpp ñoo ci bokk wàccuwaay ginnaaw loolu it mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xam ne dañoo ne ci yoon yi Serigne bi mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn mboolem fu am seex nekk ci yoonu murit Serigne bi nee na mi ngi ci woo ñëpp bàyyiwul kenn nem ko daan ànd ak yéen noonu rek la koy fàttali ñu ànd koog ñoom ndax xam na ni fàttiwuñ ko waaye sëñ bi leen di fàttali rek ginnaaw loolu nag mi ngi soññi ñi nga xamante ne daa bokk ak ñoom kër gi muy njabootu Serigne Mbacke Fall ak njabootu Serigne Mbacke Fall gi nga xam ne ñoom la bokkal kër gi nga xam ne liggéey bi lépp ñoom la war coono yi ñoo ko war a toggoo Serigne bi nee na mi ngi tàllal ñëpp loxo di leen woo ñu ñëw taxawu bis bi nañ ko daan defee ginnaaw loolu sëriñ bi nee na bis bi dara soppi ko ci li ko ci jiital te gën ko jiiteel mooy njàngum alxuraan mi sëriñ bi da ko daan wax saa su ne saa bu weeru teroo daan yónnee ci daara yi ci dëkk bi képp koo xamante ne bokkoon nga ci liggéey boobu sëriñ bi nee na boo déggee kàddu gi rek jàppal ni donte ndawam ñëwu faat lañ ci daan def di jàngal maam Cheikh Fall ak di ko ci ñaanal sëriñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp bàyyiwu ci kenn képp koo xam ne da am na loo ci daan def ci lu baax loo xam ne daañu ci bis bi sëriñ bi nee na mi ngi ci soññi ñëpp bàyyiwu ci kenn sëriñ bi nee na mi ngi fàttali liggéey bi nga xam ne daa jógee kër sëriñ Touba tàbbi kër Cheikh Ibra Fall muy war may Touba sëriñ bi nee na daa bëgg ñu sàmmale ko war ma jooju képp koo xam ne daal yaa ngi fiy ñëw sëriñ bi nee na nga jiital ab yar ak ay teggin ak lépp luy war ma na nga ko indi ci dëkk bi ndax Cheikh Ibra Fall kat bu wootee waruñu faa def loo xam ni dafa wut ak ndigal kon sëriñ bi nee na mi ngi dénk boppam di dénk mboolem fa waaye jóge tey ñëw sooy ñëw nga indaal ab yar ak i teggin mboolem luy am fo mbaa luy ay caaxaan mbaa loo xam ne bu suñu kilifa déggee daanu yedd sëriñ bi nee na bu ko fi kenn def loolu la sëriñ bi waxoon naa ko wax ginnaaw loolu ndékki Cheikh Ibra Fall yi ñu daan togg bu ne suba la sëriñ bi nee na ñu ngi koy waajal. sëñ Bassirou waxee ñoom ñëpp la tàllal loxo di woo ñëpp rawatina nag njiitul réew mi président Macky Sall ak gouvernement am ak gouverneur région Diourbel ak préfet département bu Mbacké ak sous préfet bu Ndam ak Abdou Lahad Kam mi nga xam ne moo yore maire Touba ak mboolem chef de village yi di xam leen ne rek liggéey bi mooy noonu nga xam ne noonu la ko sëñ bi waxee léegi danañu waajale bés bi conférence boo xam ne sëti sëñ Mbacke Fall yi ñoo koy organiser te nag dañ ko tudde sëñ Adama Guèye kon nag yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci barke Serigne Touba. La ilaha